sa soxna na nekk sa xarit koy waxtaanal macha allah koo xam ne danga koy wax say mbir waaye doo ko nëbb say mbir ngay foow ak moom macha allah jël temps di toog ak moom di waxtaan ak moom di kaf ak moom waaw lii sunna la boo xamante ni jullit ñu bari te dañ ko sàggane mooy toog foo ak sa soxna subhanallah di reetaan ak sa soxna nga jël temps tuuti toog ak sa soxna liggéey neex na lool macha allah alal neex na lool xarit yi neex nañ lool baax na lool waaye fi nga liggéeyee lu mu neex fekk sa kër neexul xamal ni ça ne va pas say xarit lu ñu kontaan ci yow fekk sa kër neexul ça ne va pas déedéet loo am alal subhanallah mais si biir kër gi alal ji loolu feeñul ci sa njaboot wallahi li neexul kon del jël temps waxtaan ak sa njaboot di foow ak sa njaboot di tukki ak sa njaboot waaw di voyager ak sa famille sa soxna macha allah ngay déglu sa soxna di ko déglu jox ko temps jox ko sa nopp jox ko sa xol nga koy déglu ngay waxtaan ak moom allahu akbar lii allahu akbar sunna la boo xamante ni yoonu aljanna la boo xamante ni ñu bari tey dañ ko sàggane mooy jël temps toog ak sa soxna yéen ñaar ngeen di waxtaan di ree ngeen waxtaan lu jëm ci kër gi ngeen waxtaan lu jëm ci macha allah lu jëm ci seen dund lu jëm ci seen projet àdduna waaye ngeen waxtaan sax lu jëm ci seen projet yowmal qiyaama di waxtaan ci seen julli waa ndax julli bi naka noonu di waxtaan est-ce que alquran est-ce que yaa ngi jàng alquran macha allah di waxtaan est-ce que yaa ngi bàyyi xel sa làmmiñ mbaa newuloo di jëw newuloo di tooñ waa quartier bi mbaa waa quartier bi yaa ngi leen di respecté ñi nga dëkkal mbaa yaa ngi leen di li nga bëggal li nga yéen sa bopp nga leen yéene mbaa waa kër gi nekkul ci yow la ñuy muslu subhanallah mooy waxtaan ak sa njaboot waxtaan ak sa borom kër waaw naka liggéeykaay mbaa li ngay andi lu dagan la mbaa yaa ngi bàyyi xel li ñuy jox subhanallah mbaa àdduna nekkul sa biiru xol dërëm bi ngay am fi ngay liggéeyee mbaa lu dagan la allahu akbar di waxtaan ak sa njaboot waxtaan ak sa soxna waxtaan ak sa borom kër di déglu sa borom kër macha allah naam di defaru di rafet ndax sa borom kër rafet ndax sa soxna allahu akbar defaru ba rafet ndax sa soxna defaru ba rafet ndax sa borom kër allahu akbar macha allah naam sunna la loo xamante ni dañ ko war di ko def ak njaboot gi di foo ak sa soxna di ree ak sa soxna di ree ak sa borom kër respecté sa borom kër respecté sa soxna nañuy dundal sunna yi ndax borom bi subhanahu wa taala kontaan ci ñun